kul naam wa kullu laamin qablahu ma kaana aw lam yakun fa lil juhudi baana gis nga mu ne la wa kullu laamin mooy bépp laam boo gis qablahu mu njëkk ko maa kaana mooy kaana njëkk ko aw lam yakun wala lam yakun daa di koy jiitu laam boobu fa lil juhudi baana laam boobu lañ tuddee laamul juhud waaw bépp laam boo gis kaana njëkk ko wala lam yakun njëkk ko jiitu ko laam boobu moom lañ tuddee laamul juhud voilà lu mel ni maa kaana allahu li yuazibahum gis nga maa kaana allahu li yuazibahum gis nga li yuazibahum laam boobu laamul juhud la parce que kaana jiitu na ko gis nga maa kaana allahu nga ne li yuazibahum wala lam yakun lu mel ni lam yakunillahu li yaghfira lahum gis nga lam yakunillahu li yaghfira lahum gis nga laam boobu laamul juhud lañ koy tuddee kon bépp laam boo gis kaana jiitu ko wala lam yakun laam boobu moom lañ tuddee laamul juhud léegi nag laam boobu tamit day nas bu fil mudaari da nga naan fil mudaari mansubun bi an mudmaratan wujuban bii nag wujuban la nekkul jawaazan bii wujuban mooy dafa war nga daal di koy nëbb an bi da nga koy nëbb force amul feeñal bii wujuban la waa wujuban fil mudaari mansubun bi an mudmaratan wujuban baada laamul juhud léegi mu joxe si ay misaal fu mu nekkee kaan ak maa kaan ak lam yakun mu ne maa kaana sadiqu gis nga maa kaana sadiqu li yaxuuna sadiqahu maa kaana sadiqu li yaxuuna sadiqahu maa kaana mooy warul as sadiqu xarit daal waruta daa di wor xaritam waaw xarit nit boo xamante ni kii sa xarit la waroo kaa war loolu mooy maa kaana sadiqu li yaxuuna sadiqahu warul si benn xarit muy daal di war moroomu xaritam loolu mooy maa kaana sadiqu li yaxuuna sadiqahu gis nga maa kaana maa bi naafiyatun la maa naafiyatun day dàq kaana gis nga kaana fiilul maadi naaqis yarfaul ism wa yansibul xabar as-sadiqu day nekk ismu kaana marfuun as-sadiqu day nekk ismu kaana marfuun comme nañ ko jàngee si juzul awwal bi léegi li yaxuuna gis nga laam bi laamul juhud lañ ko tuddee gis nga li yaxuuna laam bi laamul juhud lañ koy tuddee léegi yaxuuna day nekk fiilul mudaari mansubun bi an ngay wax fiilul mudaari mansubun bi an mudmaratan wujuban baada laamul juhud fiilul mudaari'u mansubun bi an mudmaratun wujuban baada laamul juhud léegi sadiqa faa'il bi huwa la voilà gis nga léegi li yaxuuna faa'il bi wa faa'il damirun mustatirun jawazan taqdiru huwa léegi nag sadiqa moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun boo paree nga ne sadiqa mudaaf wal haa damirun mudaafun ilayhi mabni ala dami fi mahalli jarri boo xoolee laamul juhud bi kaana jiitu na ko